xol yi bu ñu àndee yërmande day dugg donc lii képp kuy suivre sport Sénégal jotaay bi dina dal sa xel dina sedd sa xol wax dëgg yàlla ñu ngi remercier di nuyu waa 12e gaynde ale Casa lébu gi di leen wax ni dinañ leen gën a jàpp dinañ leen gën a jàppale ci yi ñu jëm incha allah waaye man sama wàllu bopp dama waxoon Adama Ngom bu Géejawaay mu mobiliser 40 batteurs dama ko ciy dugal ngeen ànd bu ko defee dara du sedd yamu sokoro bu dara sedd na lépp yëngu parce que nag le jeu en vaut la chandelle comme on dit donc Sénégal lii la bokk ndey bokk bàyyi lii dafa sedd xol dafa dal xel bu ñu defee lii ñu def ci supporters yi dafa mel ni Sénégal yëpp lañ ko defal ndax Sénégal yëpp ñoo waroon dem Côte d'Ivoire donc ku yokk limu supporters yi dafa mel ni Sénégal yëpp nga ko defal te loolu la sénégalais yi di xaar ci ñun donc ma leen di wax ni encore une fois état du Sénégal lépp lu ñu mën bu ñu mënoon suba yokkaat lim bi na leen wóor dinañ ko def te kat loolu mën naa ne incha allah di leen wax ni kontaan nañu lool xam naa nag yëf yi moom répétition moom du ci mën a ñàkk moom répétition moom ci tëggkat yeeg yooyu non du ci mën a ñàkk mais vraiment sama xol sedd na lii dafa dal xel lii joueurs yi sax ñi ne ci terrain bi buñ ko gisee wala ñu dégg ko ñoom day def leneen ci ñoom donc yéen seen rôle yéen a ngi bay seen waar ci li ngeen mën vraiment man dama leen di féliciter sama wax mënu cee bëri vraiment Doudou maa ngi lay gërëm di la sant ndax lii jaloore la ndam bu rëy la nga dajale doomu sénégalais yi ñu ànd bokk nekk benn bokk ndey bokk bàyyi fas yéene topp ci suñu équipe nationale yi waxuma sax football bi kese mais sport bi yëpp équipe nationale yëpp désormais ale Casa lébu gi 12e gaynde lépp ñu ànd nekk benn loolu dafa sedd xol encore une fois dafa dal xel